gisee ji bi marché bees tey ñu ngi tudd ayca mi ngi noonu comme kii mooy seet ayca ñaari xale yaa ngay damante baaraam songoo nañ ca kaw Fils de Grand Yoff bokkuñ caatu marché bees bokkuñ ñaari xale yaa ngi noonu jàpp na ko jël na tànk ba waaye xale bi génnaat na si bàyyi na ko tànk ba mu génnaat si Fils de Grand da koy bët caatu marché bët ko mbot na ko daan na ko laa ilaaha illallah xoolal xale bi ñu mobilisé xoolal waa Cité Millionnaire mbokk yi Cité Millionnaire am na ndam Fils de Grand Yoff laa ilaaha illallah waaye lii la la mais xale bi nekk rek xam naa maa ko yar Grand Yoff Cité Millionnaire la laa ilaaha illallah mais xoolal waa Grand Yoff mais xale yu nekk daal xam na ma xale ay góor la ma mais nekk dañuy ay kuréel naa leen de mais naan la gën a ñëw avance la wax avance lay laaj ndeysaan mu ngi noonu mbokk yi xale bi am na ndam mobilisé na xoolal mbot ba mais xoolal mbot ba yokku la ñool la day mën a mbot ndeysaan mu ngi noonu xale bee ngi noonu laa ilaaha illallah xale bee ngi noonu Fils de Grand Yoff Fils de Grand Yoff Fils de Grand Yoff avance lay laaj wan na ko mu ngi noonu Fils de Grand Yoff gaay daan na caatu marché bu bees Fils de Grand Yoff am na ndam avance lay laaj xale bi daa liggéey Kaba Junior mooy Kaba Junior ndeysaan xoolal xale Grand Yoff yi boo koy xale bi na ko làmb bàyyi xel waaw mobiliser bëre bi daan bi ndeysaan mu ngi noonu ndeysaan mu ngi noonu kooku mooy Fils de Grand Yoff xale bi Cité Millionnaire lay bàyyeekoo waa Grand Yoff di koy indi waa zone 7B 56 quartier yi di ànd ak moom ndeysaan mu ngi noonu bëre na bëre bi daan na daan bi Cité Millionnaire la nekk ndeysaan zone bula balaa bi xoolal xale yi ndeysaan bula balaa bi mooy wax laa ilaaha illallah yéen a koy yóbbu yéen a koy indi maa ngi ñëw Cité ndeysaan mu ngi noonu ndeysaan deret bi d'accord mo pour ngay bëre simple waaw mbokk barke Cheikh na Cheikh Sadou waxeetu xaadir lañ waxeetu waaw noonu la demee barke alxuraan xolal fii laa ñëw ménagère bi toog moo wax ne bëre simple la dama siisu sax barke alxuraan boobu dama ko fekk si buntu stade bi gars yi di ko wutal adversaire mu naan moom mënul am adversaire barke alxuraan ma ñëw ne ko doo gërëm xam nga kii nga daan caatu marché bu bees naan nga daan xoolal yeneen daanaan laa soxla ñu ñëw waaw mooy yeneen daanaan boo yi fi nekk ay ñoom ufli amagul combat na ma jël ma tas yu métti barke Cheikh na Cheikh Sadou waxeetu mais ñëwul ñu si li nga bëre dara jeex ko ba ñëpp ni jeex na dafa njëkk a jël sa tànk nga bàyyi koog tànk
mu mel ni mbëru tànk nga. nga bàyyi ko tànk bi. mu jekku la ba ñëpp ne jeex na nga dugal ko deuxième pied ànd ak moom colal ko. am fa laa ngemboo lamu séeréer. Adrien Senghor. waaw di sant sama grand Omar Mbaye maa ngi koy gërëm bu baax di gërëm Masaliou di gërëm mafia Senzala beeg mafia déranger bi wendu bi. waaw wendu. daaru bi ñëpp maa leen di gërëm. di gërëm si millionnaire bi yëpp zone TSB bi. zone 7B bi. waaw mooy loolu noonu. di gërëm sama mbokk séeréer yëpp jàpp nañ si combat bi. waaw waa Ndianga. waa Ndimaak ñoom ñëpp jàpp nañ si combat bi. macha allah sama père Bëgg Fallou. moom moo ñu yor. moo génnee grand di sant sama kët Mor. Kot si Mor. grand mbooloo. fa laa nekk maa ngi koy gërëm bu baax a baax. macha allah moom suñu papa la moom dañuy taxaw si lépp. waaw mooy loolu noonu. waaw di gërëm yàlla. damay ñëw grand damay ñëw si tamit. seeti ma yow. damay ñëw si tamit la. ayca mi ngi noonu. waa Cité Millionnaire. dinaa fa ñëw. dinaa ñëw Cité Millionnaire. ndeysaan Kama Junior la. waaye moom mooy. kii de Grand Yoff. ndeysaan xale yi ñoo koy yóbbu ñoo koy wul. bu la balaa bi Cité Millionnaire damay ñëw dinaa ñëw dinaa ñëw ndeysaan ñu ngi noonu ay sa mbokk yi ndeysaan mbokk yi ñu ngi noonu mbokk yi grand combat bi moom la ñuy waaj a sifflé noonu mu dox si Diop Balla général Waly Faye moom général Waly Faye Diop Balla ndeysaan Diop Balla ngi noonu daa nekkoon ci ay tolof wax nañ dëgg moom Diop Balla waaw ndeysaan Diop Balla général Waly Faye ndeysaan mi ngi noonu mbokk yi loolu mooy grand combat bi mbokk yi Souleymane tey moo ñu woo waaye du Souleymane fi mu xalaat drapeau Abdourahmane Ka futur maire bu Diamaguène Sicap Mbao moom la ñuy bëree ñaari xale yi mbokk yi mu ngi noonu grand combat bi mbokk yi at bi béegi wax ak ñaanu bëri li lamb bañ ak li lamb nangu mbokk yi général moo nu woon noonu ginnaaw waaye Diop Balla mbokk yi moo ngeen jàkkaarlool Diop Balla arrière na dem ba ca lang ga woo fa adversaire am ndeysaan mi ngi noonu delluwaat na Diop Balla général Waly Diop Balla takkul dara Diop Balla takkul dara Diop Balla général Waly lan la bëgg a jàpp waaye Diop Balla bëggul général Waly jàpp ko général a ngi noonu ndeysaan
moo nekkee sunu càmmoñ Diop Balla nekkee ndeyjoor mbokk yi mu ngi noonu loolu mooy grand combat bi muy drapeau Abdourahmane Ka futur maire Diamaguène Sicap Mbao mbokk yi grand combat bi nga noonu général daa bëgg a yokk ba jàpp waaye Diop Balla daa bañ loolu laa ilaaha illallah ay grand combat ay ca grand combat général la Waly Faye Diop Balla arbitre nee na Diop taxawal général la ngay juree bu rek ay bis bu jàppee arbitre attana waaye Diop Balla da ngay jël avertissement général Waly waaw da ngay jël ay ca benn avertissement Diop Balla donc moom moo woon kanam loolu général Waly Faye moo woon ginnaaw Diop déplacé waat na demande na ca langue ga bëre langue la bëgg su fekkee bëre deux avertissement lamb ji fa lay jeexee deuxième du bëre déggee mooy góor jigéen loolu la ñuy wax du samay wax supporteru général lañu ñoo koy wax deuxième avertissement taxawal arbitre la war na boo demandé muy droit mu neex day taxaw bëre Diop Balla day taxaw bëre déplacé wu war na saako yi fekk wu fenn Diop lii yaay fekk saako yi général da ko bëgg a jàpp ay waay général la ngay bëre di jooy général day bëre di jooy ndax laa bëgg a jàpp te mënu jàpp fàq na ko bëreel général Waly Faye bëreel ndeysaan moo ma sarax mboq sarax aji buso li nga xamante ni mooy dugub aji buso jox ma mboq ma am mboq dugub général Waly Diop Balla général mbokk yi mu ngi noonu grand combat bee ngi noonu drapeau Abdourahmane Ka futur maire Diamaguène Sicap Mbao Diop ëñ na ko jaay la jabar jeefi newut ay ca mu ngi noonu lamb ji ndax day jeex foofu day génnaat wala lan mooy xew waaye général day diree pour di dem ci kaw Diop waaye Diop taxawul deux avertissement am na deux day jekk dem jekk du ko génn Diop day jekk dem jekk du ko génn Diop fàq na ko droit jeex na taa bi jeex na lamb ji jeex na waa général Waly am na ndam Diop Balla bëre woo bëgguma ay ka nee na bëggul victoire bi kaay Diop kaay bul dem sa abi dañ lay kereel de Diop dañ lay kereel de day seet mu ngi noonu bokku général la ñu noonu nen dama am doole arrière na reculé na général lii lan la lii dafa yomb waay waaw bëggoo lii waaw bëgguma lii waay nee ma jox mbër waay kenn mooy mbër waay nee ma jox mbër barki Seydou Ahmed caatu jokkul na ñoo yow ñu bëre caatu jokkul na ñoo ñu bëre Alpha 2 na ñoo ñu bëre Tëngéej ay lébu lañ comme ñoom maa ngi man fuuf billahi wallahi taala lii du combat mais man maay général bi billahi wallahi taala waaye yow adversaire yi ñoo naa fi 5 heures kenn na ko maa jël
maa ngi gërëm waa Ngaparou yëpp victoire moom neexuma quoi wóor na Serigne Touba neexuma doomu Baye Fall bi yow na ñu bëree. doomu Baye Fall waaw borom kuur yi doomam ji mooy fu ñu demee teg dañu ñu bëree. waaw mooy fils de Saloum Saloum. fils de Saloum Saloum kon doomu Saloum Saloum mi ñëw ñu bëree. fils de Saloum Saloum waaye yow kii nit la. waaye woon na ko général kay kan abi dafa leer nañu barki Seydina Mohamed dafa leer nañu man xale bu ndaw laa barki Alxuraan kay sama yaay bu juróom ba mi fay ñu as bu gàttal kon bu ñeex si lamb 5 minutes war na Alxuraan kay mais yàlla baax na yàlla mi bari na sutura combat bi kenn xamul lu si daj kenn xamul coono bi grand combat laay bëre te xool gërëm naa si amut 3 tigg kese lañ ma jox ñu ma jox ñu ma dërëm kese te joxuñu ma dërëm damaa indi ñëw buñu ko li ma non jaay ma lépp mais li ma def munoo am na yoo xam ne nii dafa naay su booy ndaw yi dañoo ci pour gën seen bopp la leen jàppale moo gën ba bëgg di dundee alalu jàmbur si noonu mais yàlla baax na yàlla bëri na mais coach mbër bi mu ngi kaas xam nga làmb moo métti ñun yàlla moo ñu nattoo làmb ci nga xale yi dañ leen di jàppale arbitrage bi def amul fenn fu ñu ko teg lamb looy si am na déplacement lamb am na dox mbër bu nekk ak nañ la yebee da nga waaju baax mais du ragal non Diop du ragal xam nga ne Diop du ragal te Diop ñëpp a ko daw man ma ñëw uuf ko ñëpp a ko daw lambam ji da see wéet kii kii dañ koo gëm. barki Serigne Fall Mbacke barki Serigne Fall. garab bi dafa leer nañ fee jàmbaar la te du ragal. barki Seydina Mohamed ku ma tere kan ko ko garab bi la si ñoo ngi jégalu bu baax a baax. yàlla baax na kontaan si yow. yàlla baax na kii man li may ñaan mooy lépp lu ma yàlla di may yàlla na doon di gën si man parce que su ma amee sama ndey laay defaral kon lépp lu may am yàlla na barke ma loolu ma gënal am lu barke wu ndeysaan mi ngi noonu mbokk yi am na solo waaye Diop Balla ndeysaan général Wale am na ndam ci kawam par décision arbitre waaye nag Badiane